tabaarakallaahu comme mooy bunt bi ñu jaaree ko ci moom waaye di nuyu di ziyaare di ndokkeel sëtam bu tedd bii di sunu wayjur di sunu sëriñ di sunu lépp fa tabaarakallaahu muy Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fil jawi anwaaru tastaaxuhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa'i l ardi ansaaru borom daaliya ne xawmun azizun jaaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidayni wa mawludi fa tabarakallahu huwa Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani ñu di ko nuyu di ko ziyaar di ko wormaal di ko jox wàccuwaayam te paketa ni mu gën a rafetee nuyoo yu tedd yu sell yu jekk yu tedd teg ko ci loxom mu joxal ñu ko xalifa bu tedd ba ca Tiwaawun muy Sëriñ Babacar Mansour ak mboolam usratu malikiya sunu baay alxaaji Maodo tabarakallahu sunu baay papa Abdoul Aziz borom laa fay tabarakallahu Sëriñ Baay Abdoul Aziz Sëriñ Babacar Abdoul Aziz borom laa fay tabarakallahu ak mboolam njabootu Seex Seydul Xaaji Malik ak sunu maam ju tedd ja di sunu kilifa di sunu lépp fa tabarakallahu di sunu maam alxaaji Cerno Basiiru Taal ca Louga fa tabarakallahu ak mboolam njabootu Seexu Omar Fuuti Taal fa tabarakallahu di nuyu këru diine yépp boole ci di leen ziyaar waaye papaab nu ñuy ndokkeel bu baax sunu wayjur bu tedd bi fi bàyyeekoo léegi di sunu bàyyi imaam alxaaji Moussa Gueye tabarakallahu yal na yàlla sàmm ko mu ngi def njàngale boo xamante ni maa ngi root ci waxi oustaz Mohamed Diouk léegi mu koy wax fii mu toog ne moo ngi def njàngale bu am solo boo xamante ni ñépp a ko war a xam te ñépp a ko war a mën yàlla na ko yàlla sàmm ci biir ak ci biti yàlla may ko sagu ba mu mën a yeggali tabaarakallaahu njàngale boobu waaye nekk tabaarakallaahu di ko nuyu bu baax di ko ziyaar waaye di nuyu sunu baay imaam alxaaji Lamine Diop tabaarakallaahu ca jawahirul maani bi ñoo ngi koy ziyaar di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla sàmm sunu soppe sunu sëriñ Seex alxaaji Abdoul Aziz Thiam ca émission yu tedd yi muy def ci télé bi fa tabaarakallaahu waaye sunu soppe sunu sëriñ sunu mbokkum daara oustaz imam alxaaji Birane Seck ca risaala ba fa tabaarakallaahu ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaar di ko ndokkeel waaye mu mel ni Papa Abdou ñii ma toogal ku leen gis rek sa xel dem ci dara li sa xel di dem nekk mooy gàmmu Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani waaw ndax xaaji maam Njaay Dabbaax mii ku ko séen ci mbedd muy dox boo xoolee ci jëmmam daa ca gis gàmmu Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani ndax ku yàgg ak gàmmu gi la baaba teg ko ci loxoom waaye waxuma gàmmu gi sax waaye ku yàgg ak Cherif Ibrahima Haydara la tabaarakallaahu boobu ba léegi muy rafet yal na yàlla rafetal jëme ci yow ñu di ko nuyu bu baax alxaaji maam Njaay Dabbaax di sunu soppe di sunu magum daara di sunu kilifa di sunu lépp fa tabaarakallaahu di nuyu bu baax imaam alxaaji oustaz Mohamed Diouk tabaarakallaahu nga xam ni moom dafa bokk ci kër gi waaye tabaarakalla ca waxtaan yu am solo yi muy def ñu gis ko mu di ko defee fu ne ku ne gis na ni ren gàmmu Morola bi Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani daf ko yëkkati teg ko ci loxoom mu firi ko tabaarakallaahu ba siiwee ca bërëngu ya kon fa tabaarakallaahu yooyu du lu tuuti yal na ko yàlla sàmm ci biir ak ci biti ñu di ko nuyu mu sopp Cherif lool nekk fa tabaarakallaahu ba soppaale ñu ñun ñii doon ay njabootam te moom it muy njabootam fa tabaarakallaahu ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaar di nuyu bu baax alxaaji Abu Cilli moom fa tabaarakallaahu doomu Cherif la mën nañu wax ni rek doomu Cherif la moom da ngay gis ni sax buy way Cherif day bég tabaarakallaahu yal na yàlla sàmm la ci biir ak ci biti su ko defee rek Papa Abdou ñu di la nuyu bu baax yow it boole ci di la ziyaar di la ndokkeel léegi rek fii ñu toog nii alxaaji maam Njaay moo ngi ne ku mën liggéeyam la tabaarakallaahu moo ngi lay sànni ay kàddu yu rafet yoo xamante ne boo ngi jëm ci yow tabaarakallaahu yal na yàlla sàmm la ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud mboolam kuy seetaan Cherif Dabakh TV ñoo ngi lay nuyu waaye fa tabaarakallaahu ñu toog fi di waajal gàmmu gu rëy muy gàmmu Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani
te boo ko waxee sax moom dafa naan gàmmu ñépp la moom jëlu ko bañ na ba buy wax ci làmmañam dafa naan sunu gàmmu gi loolu laa gën a miin ci làmmañam sama gàmmu waaw moom sunu gàmmu gaa ngay ñëw rek lay wax tabaarakallaahu kon su ko defee ñun ñépp ñu waajal ko invitation bi rek tey mu doon oustaz imam alxaaji maam Ndiaye Dabbaax ak oustaz imam alxaaji Mouhamed Diouk ak sëriñ Abu Cilli dañuy jox alxaaji maam Ndiaye Dabbaax mu dugg ci yonent bi ubbil ñu jotaay bi tabaarakallaahu léemu ko nga xam ni waajooju li kulli nabiyin fil anami fadilatun wa jumlatuha majmuatun bi muhammadin fa tabaarakallaahu alxaaji maam Ndiaye saxaar bu jubee gaar nu muy def yaa hayyu yaa qayyuum mu yallaahu rabbana ilayka tawassalna li xayril bariyati yaa hayyu yaa qayyuum wallaahi rabbana توصلنا بخير البرية يا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توصلنا بخير البرية فيا حي يا قيوم والله ربنا إليك توصلنا بخير البرية هذا مالك أداء جاما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير منتهم وصليا يا إلهي أيواجي وزيا أبدا أن محمدا المختار في الخير هدى مالك أداء جاما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير منتهم وصليا يا إلهي أيوائي وذيا أبدا وأنا محمدا المختار في الخير هدى مالكنا ولم يزل داعيا مولاه مبتهلا أو فرج الله ما يغشاء من غمام وصليا يا إلهي أيوائي وجزيا أبدا أنا المختار في الخير مولى مالك ولم يزل داعيا مولاه مبتهلا فرج الله ما يغشاء من غمام وصليا يا إلهي أيوائي وزيانا أبدا أنمو المختار في الخير هدى مالك لما إلى 100 أجملوا قد وصلا حل انقضاه عليها في المحتكم وصليا يا إلهي أيوائي
زيان أبدا أن المختار في الخير هدى مالك لما إلى المئة أجمل قد وصلت أيوة حل القضاء عليها في المحتكم وصلي يا إله ليسان وجزي أبدا وأن محمدا المختار في الخير وجمالنا من بعد ضرب سلا كان ناحرها مسوي الناس والأوحاث من لحم وصليا يا إلهي وزيا أبدا وعنا محمدا مختار في الخدام مالكني وصليا يا إلهي وجزيا عبدا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي أيوة وجزيا عبدا أنا محمدا المختار في القدم barakallahu fiika alxaaji maam Njaay Dabbaax jërëjëf yal na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti bi barakati sayidil wujud fa tabarakallahu am na solo waaye am na ruux yal na yàlla barkeelal la bi barakati sayidil wujud li des ci way yi xam naa moo ngi ñëwaat waaye dëggi way yi nekk ku ko bëgg a xam nekk gàmmu ga insha allahu rabbi nga teew ba alxaaji maam Njaay toog taabul ba ñëpp dar ko bu boobaa fa tabarakallahu di nga dégg way yu am solo yal na yàlla barkeelal la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti su ko defee fa tabarakallahu mu mel ni sunu mbokkum daara ju tedd ji di imam alxaaji oustaz Mouhamed Diop ñu jottali ko kàddu gi mu dugg ak ñun ci lanay gàmmu fa tabarakallahu ak nan lañu war a gàmmoo Sëriñ Mouhamed Diop bismillah barakallah ma sha allahu kaana wa ma lam yasha'u la yakun fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin fa tabarakallahu rabbul alamin bismillahi irrahmani irrahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد إخواني في الله أحباب المصطفى نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فضيلة الشيخ أستاذ سيد أحمد مي ñu ngi lay delloo nuyoo waaye di la ziyaara di am mbégte ak kontante ñëw bokk ak yow plateau bu tedd bi nga xam ni namoon nañu ko ngir waxtaane événement ak échéance yi ñu dëkkmal mu di sunu gàmmu ñun waa Géejawaay sunu gàmmu ñun waa amu sunu gàmmu ñun ñi nga xam ni ñoo bokk ànd sopp setu Seyduna Muhammad bii di sunu baay di sunu soppe di sunu lépp di Baba Chérif Ibrahima Haydara At-Tijani
fa tabarakallahu ñu am mbégte lool di teew ziyaara fa tabarakallahu Cheikh Abdoul Aziz mi nekk ci liggéey bi ziyaara fa tabarakallahu Cheikh Abdoul Aziz mi nekk ci liggéey bi waaye di nuyu sama sang yu tedd yi doon tagg yonent bi Serigne Maam Ndiaye Dabakh ak Abou Thielli bu ko defee di ziyaar mboolem téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Cherif Dabakh TV nga xam ni fa tabarakallahu ñëpp ko namoon yaakaar naa ni ñëpp ko namoon di ziyaara bu baax a baax imam Moussa Gueye mi fi jóge nga xam ni def na fi émission bu mag émission bu rëy émission bu bari jàngale te yàlla yaakaar naa mës naa la ko wax imam Moussa Gueye yàlla dogal na ay waxam dafa yàlla lool waaw dafa yàlla lool boo koy déglu ku mën a gaaw a convaincre nit la pour mu jekku jëfandiku ci wàllu lislaam waaw moom ku war di wax la ku ñu war neexal la pour muy wax ndax njàngaleem day dugg ci ruux yàlla nañ ko yàlla fayal waaye tuyaaba jooju yëpp nag macha allahu ki nga xam ne moom lañ koy bind ci téere jëfam laata ñu koy bind ci téere jëfu kenn ci ñun jotaay yi yëpp ki tax ñu am ko mooy Chérif Ibrahima Haydara At-Tijani di ko ñaanal suñu borom dolli ko dëgëral gàmmu gii yàlla na dàq ci gàmmu yi fi mës a jàll gàmmu guy ñëw rek yàlla na dàq morom ma ci barke Seydina Muhammad bu ko defee tabaarakallahu nga laaj bu am solo li ñuy ubbee waxtaan yi jëm ci gàmmu gi mooy waxtaane déjà ana lan mooy gàmmu boo ma laajee lan mooy gàmmu li ma la ciy tontu mooy benn la ci façon yi ñuy màggale yonent bi waaw parce que gàmmu benn la ci façon yi ñuy màggale yonent bi wala ma ni la benn la ci façon yi ñu war a màggale yonent bi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko sàkk ba noppi def ko muy tànneef sunu borom lépp lu mu bëggoon a sàkk sax daf ko sàkk ci leeru yonent bi mu màggale ko nu ne santaane ñu màggale ko nu ne waaye ñun ñooy limité sunu xam-xam ñun ñooy limité sunu mën-mën waaye yàlla wutalu ko dayoo lépp lu dagan naa màggale yonent bi rawatina nag anam yu rafet yii nga xam ni donte dañuy wax ni bidaa la waaye du bidaa ci biir lépp day delluwaat ci alquran ak sunna te bu yonent bi ñëwoon dana ko nangu li tax ñenn ñi di wax ni bidaa la gàmmu jëmmi gàmmu balaa ñuy ñëw ci sunu gàmmu gi daf ci am ñoo xam ni dañ naan yonent bi muy dund moom gàmmuwul dajalewul saaba yi ñu gàmmul ko kon pourquoi mu ñëw ba dem gàmmuwul ñun ñuy gàmmu yomb naa tontu alayhi salaatu wassalaam amul benn jour bu mu dund ci kaw suuf lu dul ne gàmmul nañ ko waaw danga koo xamul ki ko njëkk gàmmul tey nit gëmu ko waaw léegi nag façon yi léegi nag da ngay day jar ñu xool façon gàmmu yi waaye am na kéemtaan yu fi yàlla feeñal ci yonent bi yoo xam ne benn bu ci nekk gàmmu lay tekki ma jox la misaal yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu gënee àddina bis bi mu gënee àddina kana ko jur xam nañ ko Abdullahi la ak Amina surtout naa Amina 3 mois avant mu koy wasin suñuy nopp yàlla yebal na hatif rabbaani ñi ne malaayika mu déeku turu yonent bi parce que Abdul Muttalib mi jur Abdullah mi jur yonent bi dafa façon yéene bu yonent bi ganee àddina mu tuddee ko baayam bi faatu loolu la façon yéene Abdul Uzza mi baayam bokk ak Abdullahi benn baay te bokkuñu ndey gën a siiwe ci Abi Lahab moom itam defoon na xelam ci sama rakk ji faatu doomam ji bu ganee àddina amaan na ñu tuddee ma ko defoon na ca xelam loolaa waral jaamam ba ñuy tuddee Suwayba Seydi Hajji Maalik andi na ko ci xilaas jaam la woon ci Abi Lahab keroog bi Amina wasine keroog
Suwayba dafa daw yóbbul Abi Lahab information bi ne ko sa jigéen ba mucc na Abdallah am na doom bu góor mu ne ko daal di kontaan ca nouvelle ba xibaar ba daal di koy ne ko yow de goreel naa la déglul ki nga xam ni bi muy ñëw ci àddina maqaama goreel jaam lay indaale. Le prophète Seydina Mohammed a aboli l'esclavage le jour de sa naissance buumu jaam na dog yàlla rek kay moom jaam ñi waaye nekk fi di jaam di am jaam moom waratu fi am. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga pour wan la nii la talul woon gàmmul boppam waaye li ko wër yépp gàmmul na ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu goreel jaam ci barkeem ci bis bi mu ganee àddina loolay wane ni moom bokk na ci ñi nga xam ni dañu ñëw pour defar àddina bi waaye nafaxaat yooyu di ci génn yépp benn bu ci nekk dinaa la wéralal ni élément la buy gàmmul yonent bi. ma jox la beneen misaal wax naa la sànq ne la yonent bi dafa bari ñu ko doon xeex dafa bari woon ay noon dañ ko waroon a protéger moo tax Situna Amina bi mu tollee ci juróom benn weer Seydil Hadji Malick nee na ida wadaatihi sammihi muhammadan dégg waaw maada waaye nag al amr uktumi ay kitmaanin fataxtani waaw أيوة مدنا المغتار في القدم إذا وضعت تسمي محمد مدنا الأمر كتومي أي كتمان فتغ يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم إذا وضعت تسمي محمدا أي كتمان فتغتنمي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم أعيذ لها من شر ذي حسد بالواحد الصمد الموصوف لا إله إلا الله مصطفى عنا محمد لسان إذا ودع محمد أبركتمي أيك أيوة أيوة هي وجديا أدا عنا محمد أوكي يا الله عن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله nabi talul woon gàmmul boppam ndax wolof day faral di wax ni ku ñëpp xam fi nga jëm mu naam nga yegg de waaye doo gaaw a yegg yàlla xam na ñi iñaane Moustapha ndax dañ ko déclaré avant muy ñëw catam da ko fiy jiitu seytaane dégg na mbiram armée seytaane dégg na mbiram gisaane kat yi dégg nañu mbiram xam nañu fa muy juddoo xam nañu
ki koy jur nu mu tudd ci wàllu ndey ci wàllu baay xam nañu lu bëri ci mbiram waaye ida wadaatihi boo muccee yow Amina dafa am mission bu ñu la sant sammihi Muhammadan mais attention li feek mi wasinoo amuloo droit wax ko jox nañ ko tur wi maamam am na tur bu mu prévoir baayam am na yaakaar ci tur wi mais ñooñu ñëpp tas nañ seen yaakaar ci tur wi yàllaa koy joxe muy ban Muhammad waaye nag uktumil amra nëbbal mbiru sang bi bul yam ci nëbb mbiram musulul ko ci ayu képp ko iñaan déglul li may lay wax pour wan la ni gàmmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko koy defal waaye moom du ko defal boppam kon mu doon cuune waaw oustaz bu fekkee anniversaire yow sa anniversaire yow yaay dem jëndi gâteau bi sa xaalis yow yaay toogal sa bopp yow utal sa bougie bopp yow ëffal ko taawal ko sa bopp ëffal ko sa bopp fayal ko sa bopp woyal ko sa bopp joyeux anniversaire ko sa bopp day soof nag maanaam boo tëjoo sa néeg di anniversaire sa bopp billahi war ngaa xam ne yow yaa ngi def lu soof waaw anniversaire ku bu fekkente ni paa bu nar am barke nga da ngay toog ba yàgg rek madame jóge fële copains yi jóge fële ñi ngay ñaanal jóge fële baaba Chérif woo la ne la dégg naa tey sa anniversaire la maa ngi lay yónnee gâteau sunu waa ji borom gâteau yi Lamine dóor na ma gâteau keroog sama anniversaire mais anniversaire say soppe ak say am di jàmm comme bisu bànneex la qul bi fadlillahi wa rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu yonent bi ku ñu war a béggee la waaye nga gis ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam noon yi mu amoon ak ni ko seytaane toppe woon soxlawuñu woon di màggal guddi gane àddinaam jotul woon dafa am ñu ko moom te ñi ko am moom nag te am ci cër bokk na ci ñun suñu mujjub jamono gii waaye bokk na ci ñu war ko sante yàlla ñu sante ko Cheikh Seydil Hadji Malick si bëkk rek dara maan aram lu maam Kumba Caam bëgguma penda paate penda xar yàlla ma ca boppam coor Cheikh Seydil Hadji Malick si góor gi wooteel gàmmu gi ne jël naa sama responsabilité gars yi ne neen bidaa la waaye amul benn problème bu fekkente ni teg ngeen ko ci condition bi ma leen wax ngeen màggal ko ci sharia ngeen màggal guddi gane àddina ci sunna ngeen màggal guddi gane àddina ci sellal ko ci njàng alquran ak ci nafar alquran ak ci nafar jikko yonent bi Alaaji Malick ne kaay leen gàmmu yowmal qiyaamati insha allahu taala buñ ko rendre compte yonent bi du mer ala azimu laylal wiladati condition ba mooy na nekk xisbatan ak lan ila lam yakun udulu naxwa alxaraami maanaam li fi génnun sharia génnunu sunna Alaaji Malick nee na nu ko waay màggale te du ca jële bàkkaar dagan na ku mën a dindi loolu xam nga dama la wax ni la gàmmu benn la ci façon yu nii màggale yonent bi jant bi gàmmul na ko weer wi gàmmul na ko asamaan gàmmul ko suuf gàmmul ko jamono ci boppam gàmmul ko wulidal huda fal kainaatu ñoom ñëpp diyaau waaye wa famu zamani tabassumun wa thanaau moo tax gàmmu bu ci xuloo kenn gàmmu lu war la gàmmu paase na bidaa paase na dagan dafa war ci ñun parce que nii ñuy gàmmoo mu duggaale ci sunu gàmmu gi sëñ Sidi nii ñuy gàmmoo bu fekkee du farata kon farata amul yëg nga ni yàlla daj na lu ne pour xeetam wi xeetu yonent bi di daje di jaamu yàlla daje da ko neex da ko yaakaar ni dajale nit ñi dafa yomb lii Chérif Ibrahima Aïdara di woote waaw yow bu fekkee dafa la di jàng problème yow wooteel ndax mën ngaa dajale 100 personnes yu bokk buum fii juróomi junni nit a fii daje te kuy ñëw da ngay ndaale njàpp kuy ñëw da nga yor kurus kuy ñëw boo dóorul salaatul fatih yaa ngi dóor istixfaar wala yaa ngi tàbbal
kuy ñëw fii da nga fas yéene ñëw mandi ci leeru njàngalem yonent bi kuy ñëw fii fas nga yéene yóbbu benn jikko gàmmu shérif ngay ñëw ñuy alquran ji di jàllaañoo ahadisu rasul yi bu la neex boo teewloo bu la neex yóbbaale sa kër jëfe ci gàmmu gi ngay ñëw ñu teg ko alal kitaab yi wa sunna teg ko ci ay normes yu leer mais lan mooy problème bi est-ce que xam nañ dëgg-dëgg li gàmmu defar ci réew mii génne liggéeyu Baay Alxaaji Ibrahima Sakho ci kontu Alaaji Malick génne liggéey bu toll noonu fii ci soowu jant ci Sénégal ak Afrique ak Europe ñaata nit ñoo bëgg yonent bi jaare ko ci tànt yi ñu koy tàntal ñaata nit ñoo xam dara ci yonent bi te jaare ko ci ñii ñoom Oustaz Sidi Ahmed Mbaye moo tax gàmmu dama wax ni farata la waxuma sunna waxuma lu ñu sopp waxuma bidaa gàmmu farata la ndax yàlla daf ñu fonkloo yonent bi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla fan la ko yonent bi toll ak lu ko yonent bi jaral ba tax mu ne li ma santaane yépp defuma ci dara waaye nag damay julli ci yonent bi ci jamono bu nekk maag samay malaayika lo gàmmoo ngoog yàllaa ngi gàmmul yonent bi kon ñun pourquoi duñ ko gàmmul ñun beneen bi ci topp yàlla dogal na Seyduna Muhammad ku ñu war a topp la mais ki ngay topp da nga war a jàng doxinam xam nga topp lañ wax topp Seydil Hadji Malick xam ni kii ñu yàlla toppaloo il faut que ma dimbali gaa yi xamal leen kanay Seyduna Muhammad moo tax bu gaa yi di wax ci gàmmu gi ataarifoo mbaa xam ngeen yoon neen Alaaji Malick ne comme dañ ko war a xam gi farata la kaay leen nag ma jàngal leen xilaasu dahab fii siirati xayril arab tàmbalee waa ji ca leer ga laata muy doon liir Alaaji Malick boole leer ga ak liir ga leeral ndeysaan Alaaji Malick bàyyiwu ko ba nu yónni ko Alaaji Malick bàyyiwu ko di la jàngal doxinu rasulullahi na la daan jëflanteeg waa këram na la daan yaree waa këram ay jikkoom lan la woon di la jàngal ba jàngal la dund yonent bi tout pare ci jàngal la génn àdduna yonent bi tout diggante wa innahu id arada allahu nashatana ak wabnul xamaamata rasha al qabra yabda min wijahati rasi thumma al qalbu zu darami kon gàmmu boo ma nee lan mooy gàmmu mooy benn ci façon yi nu war a màggale yonent bi mais yonent bi yi ñu koy màggale bëri na roy sunnaam ci gàmmul ko la bokk dégg na daraan def nangam loola nga di ko def boo ca tolloo yow nam ko daan defee bokk na ci màggal ko bokk na ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom bokk na ci màggal yonent bi sopp ko bokk na ci màggal yonent bi bëgg lam bëggoon alquran ji yàlla wàcce ci moom nga xam ne alquran baqara ba minal jinnati wan naas amul aaya bu romb te gàmmulul yonent bi ndax mooy jëmmee alquran kaana alquranu yamshi fil ard saxaaba yi dañ namm rasulullahi ñëw ba ci situna Aïcha radiyallahu anha ne ko ñun de dañu namm sang bi mu ne leen da ngeen ko namm ci naka ñu ne ko namm ci jëmm namm ci jikko namm ko ci lépp mu ne la waaw xanaa da ngeen a gëj a ubbi téere yàlla bi ñu ne ko moo de déedéet mu ne waaw ana ban aaya alquran ngeen romb lu dul ne waa ji jëfe na ko seen kanam ba ngeen yaakaar ne aaya bi moo taxoon moo wàcc kon kaana xuluquhu alquran wa kaana xulqa nabiyillaahi laysa lahu xulqun siwaahu fa faaqal kullu fil karami Alaaji Malick nee na moo raw ñëpp ci tedd ngay jikko ci tedd ngay jëmm ci tedd ngay lépp bakkanam dafa teddoon moom yonent bi tedd nga am boobu fu mu ko jëlee dafa appliqué alquran nu ko kenn appliqué wul
moo tax sëtam bii boo ko dee déglu Chérif Ibrahima Aïdara digganteem ak alquran da nga xam ni kii doon na maamam waaw juginu piréem buy firi alquran nga yëg ni mu ngi wax lu mu bëgg xam nga alquran kenn du xam lépp waaye léegi saa nga dégg ci loo xam ni xam nga ni lii ngay dégg nii wér na ko bett mukk moo tax ñu am problème ak sama waa ji nee naa ko xaw ma woon système bi man ndeysaan bu ma toogee ci wetu Chérif moom moo sëñ Pape sëñ Bay Abdou noo bokk ni ñuy gàmmu day tàmbali benn laaye ne la oustaz kii saa moom dama ko séen rek nii daal la ko jàppoo rek nii rek xolo mu xam na li Chérif yi laaj de waaye nii rek man ma nekk foofu di ëmb ko wasin lu ne ma dugg ci naan ko Chérif maa du ni laggal lu ne ma dugg ca aaye bu jeex mu jël beneen man ko sooy jàngal ma système bi. dama mas ne ko Chérif. dafa am benn mbokk. bu doon bi imaam biñ noddee ba pare. ñu ni bismillah ñëpp taxaw ci sàppe yi mu góor ga juum ma koy nettali ne ko bi góor gi juumee dani fay leen sàppe yi te dugg ci portable yi mu fees Chérif ne loo xanaa loolu mooy xataa yeli jël jamono fi samil xiyaat xam nga dafa dégg alquran dafa dégg alquran te alquran sëriñ bi mooy yonent bi moo tax sa maam Cheikhul Hadji Malick ne gàmmu bu tegoo ci alquran ak sunna ñu nafare ko alquran nafare ko jikko yonent bi bañ ko def folklore def ko jàngukaay ak nafarukaay wax naa la sànq ne la yàlla dafa daj lu ne pour xeetam wi di daje bokk na ci lim gàmmu réussir mooy di dajale xeetu yonent bi ci benn béréb yëgoo ne sunu gàmmu yi mooy dajale quartier yi mooy dajale gox yi fi mu toll nii gàmmu gi kii ja waaye gépp bokk àndi di ko waajal fu daayira nekk ku jot information bi rek xam na ni léegi nekkatul lu ñuy informer kenn sax 31 décembre Baba Chérif la ñuy wisi parce que yëg nañ ñi résultat bi mu def ci gox bi ci benn la nit ñi résultat bi mu def ci gox bi ci initier nit ñi ci diine résultat bi mu def ci gox bi ci yar ndawi gox bi tàggat leen ci mu amul tariixa de foo mën a bokk Baba Chérif am na ñëpp njabootam ñëpp ci bokk murid tijaan xaadir laayeen foo mën a bokk seexluwu la seexluwul kenn alxalqu kulluhum madahirullah alxalqu kulluhum ayaalullah loolu nag mu ngi ko nampe nag ci yoon Alaaji Abdu nag waaw loolu moom maanaam bañ a seexloo defar kenn ndaw ñëpp nga rëgat leen ñu mën a organiser li yàlla bis boo xam ni juróomi junni jullit daan fa daje kenn ku ci nekk yeesal sa pas-pas sa diggante ak yonent bi yeesal sa cofeel sa diggante ak Seydina Muhammad attention yàlla dina leen fay chaque jour hayya ala salaati hayya ala falaaxi juróomi yoon lan koy wax ci jumaa yi ak ci jàkka yi xam nga pour lan la bëgg rek xeetu yonent bi daje ndax li fekk ñu ngi daje suñuy xol yàlla da koy bennale te li fekk yaa ngi bëggal sa bopp li nga bëggal sa mbokk jullit sa ngëm di gën a mat ngay gën a jege yàlla mais waxtu julli juróom benn moyen la pour dajale xeetu yonent bi julli àjjuma benn moyen la pour dajale xeetu yonent bi julli ayib korité ak tabaski benn moyen la pour dajale xeetu Seydina Muhammad yamu ca demal tawaaf ca Kaaba ga benn moyen la pour dajale xeetu yonent bi la daw Safa ak Marwa Muna Muzdalifa ak Arafa daje ga fa xeetu yonent bi di daje loolu dafay dund maanaam bu yàlla amoon xol nga ni dafay dundal xolam zawiye bii pour lan la pour dajale xeetu Seydina Muhammad la waaye sunu gàmmu yii pour dajale xeetu Seydina Muhammad la defare ci jikkoy xeetu Seydina Muhammad nangu nga wala nangu boobu benn la rek pour wan la benn la gàmmu dafa bari ahadisu rasul yoo xam ni dañuy jëfandikoo ci gàmmu loo xam ne yonente bee ko santaane ku wax gàmmu
xanaa di nga wax reeru gàmmu xam nga reer parce que dañuy reer ba pare soo ko mën a taxaw guddi gi yëpp nag xam nga maam Njaay mii fi mu toll nii moom la sëñ bi dénk wàllu tagg yonent bi maam bu reerul lekkul naanul baat bi xam nga maam du mën a taxaw saako bu deful dara du at'imu taama togg leen ay ñam yu neex ngeen séddale ko jaamu yàlla yi te du am xeej ak seen gàmmu dañuy togg wala duñ togg yonent bi loolu la santaane afshu salaama baynakum wesaare leen jàmm ci seen biir mais mbégte bi gàmmu di def ci nit kenn dafa xam nu mu toll wasilu arhamakum sëriñ ñaata mbokk mooy jokku ci sunu jotaayu gàmmu yi man maa ngi ci gàmmu gu mag de ñëwaguma ci gàmmu gi gàmmu go gu magga al ixtifaalu bi mawlidi nabi maanaam nga xam ni rabiul awwal bu ñëwee fukkeelu guddi ga ak ñaar gis nga gàmmu googu màggal gi ñu koy màggal moo barkeel dem ba jur gàmmu yii moo jur gàmmu shérif yi ay gàmmuwaat la kon ñun waa gàmmu ñun réussir nañ ñun ñi gëm gàmmu bëgg gàmmu topp mag ñi gàmmu gàmmu yi jur na ay gàmmuwaat gaa yi nag seen weddi gàmmu gi lu mu jur du jur dara man maa la ko wax fii sii di kontaanal du jur dara lu dul te kaay ma wax la am na ci ñoom ñu bañoon tàmbali noonu nangu léegi nag mu des nag mën a wekki jam-jam waaye wattu ay mag ñee ko daan wax dafa am danger bu ci nekk parce que bidaa mustaxsana la Seydi El Hadj Malick nee na bidaa bu rafet la mais nañu fexe organiser ko sharia ak sunna maam Borom Tuubaa wax ca ni li muxlisin muazzami waaw képp koo xam ni màggal nga guddi gane àddina yonent bi sellal màggal ga togg ñam yu neex sol yére yu yiw góor ak jigéen bu ñu jaxasoo sorxo bañ a am pëccëxoo bañ a am raas ndéem bañ a am bañ a joxante rendez-vous pagaay bañ a am bañ a caaxaan bañ ko def daje ca béréb di caaxaan wala joxante rendez-vous wala nangam ñu ñëw pour alimenter wu ci yonent bi léegi nag ñëw nañ ci tànt bi ana ban comportement la ñu war a am. waaw sëñ Diouf bala ñuy dugg ci tànt bi. waaw dañ koy def ñaari xaaj. waaw fa tabaarakallaahu lii moom ñiy déglu yépp fa tabaarakallaahu bég nañu te moom àggagul fa mu jëm fi ñuy duggee ci tànt bi insha allah ñoo ngi ñëw léegi delloo ko kàddu gi mu dugg ci tuuti rek taaliqaat ci li mu doon wax ni mu amee solo ak ni mu tegoo ci teguwaayam fa tabaarakallaahu wax bu amee solo am teguwaay rek dafay neex a dégg yi mu misaale ci gàmmu yépp ñu ngi koy gàmmul yonent bi yu sew la yoo xamante ni boo bàyyiwul xel doo ko mën a jële ji indi parce que dafa sew ndaka yonent bi kon nit moo ngi koy gàmmul sax te yëgu ko ci li ñu déggee ci biiri waxam nit a ngay gàmmul yonent bi di ko weddi di ko gàmmul te yëgoo ni yaa ngi koy gàmmul ci biiri waxam ndax yi mu indi yépp ni boo ci laal rek am na looy màggal ci Sayyiduna Muhammad yooyu ñuy weddi gàmmu sax ñoo ngi koy def ñoom waaw te ñoom yéeguñu ni sax ñoo ngi màggal li ñuy weddi fa tabaarakallaahu kon sa wax ji njariñ yi mu ëmb dafa bari yal na yàlla sàmm la dimbali la ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud waxuñu dara sax mais fa mu ko tàmbalee di ko ratt benn par benn ba àgg ci gàmmu gu mag indi ni gàmmu gu mag boobu jur na ay gàmmuwaat ba pare indi ni ñiy weddi gàmmu boobu ba léegi la ñu yore lu mu jur waaw xam nga wax yi dafa am solo ñu bëgg nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax wax yu am solo la indi yoo xamante ne nit mën na cee sukkandiku waxal gàmmu waaw mës naa ko wax ci benn barab ci télé buñ ma invité woon booba weddim gàmmu gi bari na lool ba ma àggee li ma njëkk a wax mooy kaamil gii bu fekkee ni gàmmu bidaa la alquran jii bidaa la waaw wax ja rëy lool nekk te Seydi Hadj Malick ko wax waaw xam nga yonent bi
ñoom dañu ne bidaa mooy lu am ci ginnaaw yonent bi yonent bi dund na ba génn àdduna alquran kenn maasu ko kenn tomb ko mu bàyyi fi Abu Bakrin Siddiq sa turandoo maasul alquran tomb ko mu bàyyi fi Seydina Omar nga xam ni baabaa nga koy tudd démb yi mu defaraat ci lislaam bi ak yi mu teg ci yoon maasu ko tomb ko mu bàyyi fi Seydina Ousmane maasu ko tomb ko mais moo ko dajale mais ci geenu xilaafa Seydina Ali la ñu maas alquran tomb ko te du àlli na ko def taalibe moo ko def walil xajjaaj waddu aliyu Sëriñ Cheikh nee na bu la neexee tikkintel ba nga def ko maskaro muy addu aliyu waaw bu la neexee walil xajjaaji addu waliyu nuqtun wa saqlun bil qur'ani wa bil qatini waaw ca nuunee bu maam Cheikh Seydul Haaji Malick Hajjaaj ibnu Yusuf moo tomb alquran moo ko maas te taaliba Seydina Ali la te Iraq ni ñu doon jàngee alquran maas kay la ñu doon yàq bu ñu waree maas ci suuf alaamatu damm alaamatu fatxa alaamatu kasra alaamatu sukun ràññeewuñu ko mu ne ko unzur haadha nahwa xoolal waa côté bii ni ñuy jàngee alquran nga gàgganti leen baatu haadha nahwa côté bii la ñu tëgg muy nahwu di grammaire Seydina Ali tëgg ci bayit ne wa xasili nahwu inna nahwa saahibuhu muazzamun bayna ahli l ilmi wal adabi man lam yakun aarifan bin nahwi ida xalla al majalisu maadudan bil xusubi waaw kon fa tabarakallahu li mu ëmb ci ay teddange ak i leer jug bëgg nañ wallaay bëgg nañ su ko defee alxaaji Maam Njaay nga yëkkatiwaat ci Sayyiduna Muhammad ñu delloo jug fi ñuy duggee ci tànt bi moom mu yeggali ko bismillah من له كل الوجود ممتثل أوامر قد كرم له الوجود من كبير عن كبير والله بشرى لقان المنى بذا الهلال الظاهر وذرنا شرنا ألبي من زاهر ومن له كل الوجود ممتثل أوامر قد كرم له الوجود من كبير عن كبير ومن له إن المنى بذا الإله الزاهر وذرنا فرنا ألن به من دائري بشرى لقان المنى بذا الإله الزاهر وذرنا سهر الهنا أهلا به من ذائر بشرى لقان المنى بذا الهلال الظاهر وذرنا شرنا أهلا به من ذاهر ويلا يا حسنه من قادمين ويا له من ذائر حسد عن مواسم بالنور بدر ظاهر بشرى لقان المنى بذا الهلال الظاهر وذرنا شهر لنا أهلا به من زاهر شهر رفيع قدره في أول قد حب عنا نصره كالند في المباهر بشرى لخان المنى بذا الهلال الدائر وذرنا شهر الأنا أهلا به من ذا ويلين فهو الكناد قائد على عذيب واضم مرصعين وشارق بفرق الجواهر بشرى لقان المنى بذا
الإله زائري وذرنا شهر العناء أهلا به من زاهي وبالغمام ذلل مولاه في المواجر والعنكبوت استقبل حبا بناف صائم بشرى لقان المنى بذا الهلال الزاهري ودارنا شر لنا أهلا به من زاهري وهو النبي الأنبياء من أول بالله فهو النبي الأنبياء من أول شريف صمام فهو النبي الأنبياء من أول شريف صمام فهو النبي الأنبياء من أول حيدر الصمام فهو النبي الأنبياء أيوة فهو النبي الأنبياء من أول لآخر وهو الصفي الأصفياء من سيد الأكابر وهو النبي الأنبياء من أول لآخر وهو الشفيع الأصفياء وسيد الأكابر أيوة وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه الأكابر ما قال من يحيي العنا بمدح هذا سار بشرى لقد نلنا المنى بذا الإله سائر وصل يا رب العباد على النبي الطاهر وآله ذوي الرشاد وصحبه أكابر عقل ما يحيي العنا بمدح هذا شاعر بشرى لقد نلنا المنى بذا الإله سائر barakallahu fiikum alxaaji maam Njaay Dabbaax jërëjëf yow côté yëpp nga mënee muy way ji muy waxtaan ji muy wax ji tabarakallahu wax ji nag daañ ci ñëw ak yow léegi bu jug continuer ca biir tànt ba yamu ca war a wax daañu ñëw ak yow am lu ñu la laaj dana am lu ma la laaj te bëgg naa nga jaarale ko fa mu jaaree tabarakallahu ba agsi fa mu àgg loolu nag maa ngi ko téye insha allahu rabbi naa la ko laaj jóg jërëjëf ci waxtaan bi man dama bëgg yàlla xam na ko dama bëgg ci waxtaan bi fi mu ko tàmbalee dama déglu ba faf rek kontaan li Abdoul Aziz Mbaye waxoon keroog dafa dem ba déglu gënal ko wax way tabarakallahu loolu moo ñu dal moo ngi wax léegi hadisu yonante bi hal adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahaababtum mooy afsu salaama baynahum maanaam ni mu dajale maanaam yi mu indi ci wàllu dajale ni ko lislaam soxlaa yooyu dafa sew man dama cee root lu bare te gis nga aaya yi yàlla indi ci alquranul karim mu am jamian aaya yooyu 46 aaya la te ni ko yàlla tegalee dafay wane ni dajaloo def ko ñor xoolal alhamdulillahi rabbil alamin huwa alladi xalaxa lakum ma fi l ardi jamian xulnaa ihbitu minha jamian fastabihu lxayrati aynama takunu yati bikum allahu jamian walaw tara alladina zalamu id yarawna al adaba anna alquwata lillahi jamian wa'tasimu bi qablillahi jamian wala tafarraxu fa firru subatan aw firru jamian xoolal boo demee ba 46 aaya yi mat lépp yàlla dafay wax ni nañu dajaloo
mu doon benn bolok boo xamante ni jullit ñi dañ koy doxal jug li nga indi xamuloo ko yal na yàlla fay la su ko defee duggum tànt ba nga dugg ci ñu delloo xaaji maam Ndiaye ñu jublu ci tëj ndax moo ngay tabaarakallaahu. wallaay xam nga sëriñ ñambaas yàqul sër jamii an ji wallaay fa tabaarakallaahu yàlla nañu yàlla musal ci taxsibuhum jamian wa qulubuhum shattee wallaay ndeysaan ci jamii an ji wallaay ndeysaan waatasimu bi hablillahi gàmmoo ci gaaw wallaay ndeysaan gàmmoo ci gaaw gàmmoo ci gaaw tantu Chérif Ibrahima Aïdara tariqa bu am ci réew mi boo ñëwee tantam da nga ko fa fekk wallaay wax nga dëgg waaw tariqa xaadiri ya daan teew tariqa tijaan ya daanu teew tariqa muridi ya daanu teew tariqa laayeen dana teew tariqa turuq yi fi ne ci réew mi yépp dañuy dajaloo nekk ay jullit bis boobu pour ñëw jàng enseignement yonent bi la sama waa ji di wax à l'école du prophète dañuy xëy ñu ñëpp sol suñuy saak war a dem ca tànt ba mooy classe ba mooy école ba pour lan jànge fa ay xeetu jikko yu nu mën a yóbbu suñu kër dunde ko ba déwén ma wax la ba yegsi ci sunu gàmmu gi képp kuy ñëw ci gàmmu Chérif Ibrahima Aïdara wala gàmmu boo mën a dem Hadj Maam Ndiaye kenn ku ci ne war naa bàyyi xel ni dafa am combat boo daan dafa am koo bëreel muy bakkan dafa am koo bëreel muy seytaane wax naa la ni la ba nuy ëmb rasulullahi keroog seytaane onk na binni na wa anna ranna lainul xab yaxduruhu junuduhu wa huwa ri'adidum min as-salami xoola alaaj maanaam yonent bi li tax ñu war ko gàmmul defetam la seytaane bëggoon yàlla faf def mu gane àddina kii nu ëmb mooy yàq sama mission waaw faf na gane àddina kii jarul ñu màggal gane àddinaam gi ndax seytaane bëgg ko woon maanaam li ko seytaane bëggul rek waroon na tax ñun jullit ñu bëgg ko léegi nag daan nga seytaane daan nga nafsu daan nga lépp luy bakkan bànneexu bakkan ci lan gàmm ban heure lañ koy def guddi pourquoi defuñ ko bëccëg ok c'est pour que ñu def wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak waaw naafila anwaaun wa asnaaf naafila ay façon la du taxaw di kàbbar rek naafila du toog yor sa kurus rek naafila da ngay dem toog ci jotaay boo xam ni xam-xam lañ fay waxtaane alquran di fa waxtaane jikkoy yonent bi lanwaar yi ak rawxaan yi nafaxaat yi di tas ci biir am na loo xam te ne ci loolu rek nga ko mën a amee wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak bu dee ci yonent bi ase an yabaasaka rabbuka maqaaman mahmuudan alaaj Maalik kenn du moom bisiri hadi al asami salliyanna ala sayidina alhamid al mahmud maqaaman mahmud Aïdara Chérif yàggee na ko moo tax dina gudd fan dina wér kon yow mii gàmmu ji yaa ngi jëm gàmmu Morolan wala yaa ngi jëm gàmmu For Joox wala yaa ngi jëm gàmmu Ndar wala yaa ngi jëm gàmmu 31 décembre fii ci amoo 5 yëgal ni bi ngay dugg ci tànt bi dafa am ñett yu la borom gàmmu gi warlul te ñett yooyu Alaaji Malik moo ni ko informé ne wa mawliduhu ay bi taadimi ixtifaali yawmi mawlidihi la ilaha illallah maanaam ci màggal guddi gane àddinaam ndeke bunt bi dana barkeel ba dootul yam ci bisu gane àddina bi yëgoon ni 31 décembre boo sàgganee gane ak àddina keneen la waaye barkeel gu gane ak àddina bisu gane àddina yonent bi barkeel tax na mu nangu bis yëpp yaa ngi may dégg kon dama la bëgg a xamal ni la ñett yooyu Alaaji Maalik moo ñu ko xamal ne gàmmu képp kuy gàmmu ji xaw ma lan de waaye ñett yi moom da nga ko am da nga am sharafun da nga am xiirun da nga am injaaxu sujudi wa mawliduhu bihi ay bi taadimi mawlidihi sharafun naala sharafun sharaful jismi sharafu zaat
da ngay gis kuy gàmmu ji xoola xam nga naa la sharafa léegi gis nga sharaf bi ngay njëkk seetlu ci kiy gàmmu si da ngay gis ni dafa sañse d'abord waaw bu fekkee amoo loo sañse loo sa xol xam nga al ixtifaalu bi mawlidi nabi laa yaxtaaju ila dalilin saxiixin la mag ma waxoon bal yaxtaaju ila qalbin salimin il faut que sa xol leer ba mel ni xolu Chérif Ibrahima Aïdara xool ñaata nitu lislaam ñooy ñëw ci gàmmu gi ñaata góoru yàlla ñi yàlla am ci diine ji ñooy dajaloo ñëw ci gàmmu gi parce que xam nañ ni daraja ji ñu am ki leen ko may jugewul ci kenn ku dul màggal gu ñuy màggal Seydina Muhammad bihi naa la maa naa la rijaalu maratiban min al maliki al allaami jallat an il xasri bihi ci daraja yi tagg yonent bi ak di ko gàmmul naa la amee maanaa rijaalu maratiban maanaa la mu am maratiban ci ay martaba ar rijaalu góoru yàlla yi min al malik al allaami jallat an al asri daraja ak maqaama ak martaba bu bàyyi ko ci yàlla tappal ko jaamam fu ko kenn fekkeewul boo ko bëggee am kaay nga gàmmu yaakaaru sëriñu wayjuru Chérif Ibrahima Aïdara Cheybat alhamdi Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy sëtub démb bunna mi daan xeeñ ci sunna lu dul sunna bon na lu bon dul te jëm Alaaji Abdou moo joobe rasulillahi Abdoul Aziz yow mi nekk ci liggéey bi ci ginnaaw sa turandoo moo joobe Seydina Muhammad lu mu wax naka gàmmul Seydina Muhammad fa madxu mooy gàmmu mooy madxu gàmmu gu amul madxu du gàmmu madxu bu amul gàmmu du gàmmu mani stop ay pëkër la sa Sidi Ahmed di nga ma waxaloo rek mani am na ñoo xamante ni xam nga lu leen di yéegi ci xadara yeneen bi faaw ñu toog rek dégg ñu naan sallu ya nabi yonen man hawa kull al maali am na yoo xam ne boobu leen di yóbbu yatqiya ya siraj al awliya am na ñoo xamante ni faaw nga rëkk junjum yi seen deret yëngu seen xol jaxasoo ñu mànd ci leeru sopp Seydina Muhammad mbete nga taggee yonent bi lañ koy bëgge am na mais bu ko xeeb waaw kay mais attention am na koo xam ni wayi pëkeeru ko dina ko pëkeer sax mais am na koo xam ne xam nga fan lay yéege mu déglu Oustaz Sidi Ahmed Mbaye wala mu déglu Tafsir Abdourahmane Gaye l'infatigable wala mu déglu Serigne Alioune Diagne wala mu déglu kenn ci firikat yi bu fëree ba laal fenn ci yonent bi ñoom foofu la ñuy amee ascension foofu la ñuy yéege am na ñoo xam ne déedéet duñ ko yégee foofu am na ñoo xam ne xam nga fu ñu koy yégee mënu toogee ci mbalaanul wadifa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أما ñoo xamante ni buñ naan subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun yéeg nañ salaamun ala al mursalin walhamdulillah ku ne ak li lay yëngal ak li lay yéegi ci yenent bi kon ñun suñu gàmmu yi kenn ku ci ne boo ñëwee bu la neexee nga xaar Tafsir Gaye bu la neexee nga xaar Sidi Ahmed Mbaye bu la neexee nga xaar Maam Ndiaye bu la neexee nga xaar mboolem ñiy tagg Seydina Muhammad bu la neexee nga xaar nag Chérif mu dóor la bal bi bu waxee ci maamam mbaa bu waxee ci alquran am na ñoo xam ne loolu la moo leen di yéege ci Seydina Muhammad tagg naka tagg ki yàlla tagg ba noppi yónni ko mooy Ahmad yati min baadi ismu Ahmad waaye uddati mooy sama ndëgër laay man Alaaji Abdu mu gaaw
fil qalbi mahabbatu sopp ko ci sama xol dafa mel ni rek nga rëdd ci miir bu tooy nga fekk raax bu wowagul nga rëdd ci noona muy saxe ba wowaale ko nee na noonee maqaama la de toog ba yàgg rek woote composé numéro yeneen bi ñu ko am barewul alaaji Abdu da ko amoon aya man ba alxayraati aya man ba alxayraati laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin dëgg Seydina Muhammad mooy man ba alxayraat mboolum yéen yi bale jëm ci yàlla mu ngi jaar ci Seydina Muhammad bu ko yàlla yónniwul woon dina am yiwu julli dina am yiwu woor bu ko yàlla yónniwul woon dina am yiwu gàmmu dina am yiwu dox mbokk dina am yiwu jaamu yàlla dina am yiwu aj Makka ci seen daraja yéen Seydina Muhammad ci seen daraja yow Seydina Muhammad ci la ñu yaakaare ash-shafaa'atu ramm fil hashri pangma walaysa lana amuñu kenn tey ak ëllëg ku ñuy xettali lu dul ci seen barke ci jamonoy xat-xat ak tar-tar dëkkal nañ la yow Seydina Muhammad ñu ngi ànd ak maruk xunjooñ di ñaan nga wëññil nu sunu ñàkkare li nekk ci sunuy loxo ci ay problème ak li nekk ci sunu loxo ci ay njàqare ak li nekk ci sunu loxo ay loro yu ñu dëkk mën ñu ngi yaakaar ci yow Seydina Muhammad yàlla mu tënku ci maa ngi ci tànt bi yow miy ñëw ci tànt bi yëgal ni yaa ngi am sharafu zaat yaa ngi am sharaful jism sharafu thawb yaa ngi am sharaful makaan yaa ngi am sharaful waqt yaa ngi am sharaful ilmi yaa ngi am sharaful anwaar yaa ngi am mboolem tedd nga yi yiw yi bàyyi ko ci tedd nga yi yow mi dëgmal gàmmu gi yaa ngi ko am yaa ngi duggaaleeg tànt bi booleeg malaaka yi di la dab naan la sa parfum bi nga def ngir yonent bi yére bi nga sol te yonent bi tax reer yi nga reer cin yéen ko toggee yonent bee tax yow daal nga ànd nga yow daal sa lépp daal da nga am yéene ñëw màggal yonent bi yow yàlla màggal na la qul in kuntum tuhibbuna allah ñaareel ba wax naa la sharaf yi dama koy mbëmbësal waaye ñaareel ba yow mi dugg ci tànt bi wa mawliduhu bihi sharafun waaye wa xiirun yaa ngi am yiw yu bare ci toog jotaay bu ñuy waxtaane xam-xam ana kan moo mën a génne ci alquran ak hadis toog di waxtaane dund yonent bi dafa aram bismillah kenn mënu ko yaa ngi am yiwu toog di déglu xam-xam yaa ngi am yiwu toog di julli ci Seydina Muhammad yaa ngi am yiwu bokk jotaay ak yàlla ndax yàlla fu ñu ko tudde yonentam bi malaaka yi ñëw wër leen yamu ca fa may daanale mu ne yéen ñi ñëw ci gàmmu gi bay dem yàlla rus na ngeen màggal soppeem bi màggal malaayikaam yi màggal ko moom yàlla ngeen di dem yàlla di leen bàyyi ak benn bàkkaar mbaa benn aajo ku ñëw ci gàmmu gi ñu raxas la ci bàkkaar ku ñëw ci gàmmu gi booy dem yàllaay faj sa aajo Chérif fajul sa aajo de Chérif xam na ni maamam attan na aajo yi day jël aajo yëpp jox yàlla ne yàlla sa gaa yi sa soppe bi lañ sopp yàlla ne yoo lañ sopp defal naa leen liñ bëgg fa fi taazimi ci màggal gu ñuy màggal yonent bi ci gàmmu yi injaaxu sujjun ci la aajo yi ji fajo kon le 31 teel a ñëw gàmmu Chérif nag dafa am cat gu ci am cat gi mooy yéex a ñëw doo am place teel a ñëw bu guddee reer bi 9h reeral 9h ñëw teel a wut sa place sinon boo reeree minuit di logg-loggal di ñëw fi gars yi toog ngay toog te gàmmu Chérif amul ay xàllal sëñ bi fii nangam ku ñëw fi nga toog rek ngay toog xam nga loolu moom fexe na ba yemale ñëpp moom ku ne fi nga tombeel rek fi nga ñëwee foofu la lay teg waaw kon nag teel a ñëw wasalaamualeykum yàlla nañu ko fi yàlla bàyyi. loolu mooy xaysun taha majlisun kaanal juluusu lahu wa tabarakallahu lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqumi
fa tabarakallahu Ahmed Diouk jërëjëf yal na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti tabarakallahu kii de sàmb la wallaay ndeysaan wallaay kii de sàmb la tabarakallah wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan tabarakallah Diouk jërëjëf ci waxtaan bi yal na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti ñuy nuyu borom attaaya bi fa tabarakallahu Haji Sonk waaye fa tabarakallahu Serigne Cheikh Mouhamadunil Moustapha Jamil ñu di ko nuyu ñuy suñuy wettal tabarakallahu Haji Abdoulahi Jonn ñoom ñuy suñuy wettal Haji Maam Ndiaye loo mën a tënk man huwa Chérif Ibrahima Aïdara At-Tidjani ci fi mu jaar ba lii am Haji Maam Ndiaye lépp fii la fekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci baat salaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyu bi Chérif Ibrahima Aïdara At-Tidjani ñaanal ko yàlla ndokkeel ko tabarakallahu Oustaz Sidi Ahmed Mbaye di la ziyaara ndokkeel la bu baax ñaanal la yàlla defal la jàmm yow it dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ sa taxawaay ak sa bëgg Chérif ci bëgg goo xam ne yàlla rek moo ko lal te bëgg goo amul benn triché lay ñaanal yàlla Sidi Mouhamed Diouk di ko ndokkeel di ko ziyaara xam-xam bi rafet na moom Chérif moo ko soppal boppam waaw xam-xam bi rafet na jaar na yoon ñëpp dégg nañ ko ku ko déglu bég indiwaat nga ci yeneen xaal li Sidi Ahmed Mbaye wax bi nga waxee ñun ñëpp jàngaat nañ ci fa tabarakallahu ndax dafa am sew ne yoo xam ni tabarakallahu borom xam-xam rek ko mën a génnee te wax nga ko bu baax kon boo dee seet ñun daanaka sax sunu dox yi ñuy dox sax ndi ko yooyu gàmm yonent bi la karimatu tabarakallahu kon noo ngi sant di bég bu baax tabarakallahu di bég ci abu ñaanal ko yàlla bi mu amee ma wax ko tegu ci benn baat waaw te mi ngi nii conférence la jëm waaw mais Chérif jaral nañu ko maa ngi nii am na benn jotaay boo xam dem ci war a dem ak imam Moussa fataba moom la ma doon junju sànq yal na yàlla barkeel bu baax yàlla sàmm Chérif nag sens bu nu yàlla jox la ñu koy ñaanal yàlla rek ñaan yàlla guddal fanam bàyyi ko ci sunu kanam lii conférence la woon moom la daan doon ñu yàgg ko taxaw daan ko def fële ci buntu ba booy dugg ci buntu bi yàlla di ko doxal kilifa yi bëri daan ci teew yàlla di ko doxal ci mbaaxam muy dem di dem ba doon gàmmu gi bi mu koy nekkul woon 31 décembre mais at mi mooy dem ba tombeek 31 décembre et mu laajte ndigal ñu daal di ko cay bàyyi ñu koy def 31 décembre mu ciy lakk nag bakkaar yu bari ndax kenn ku nekk xam na ni 31 décembre ci leneen lañ daan nekkaat ci yeneen façon waaye moom ci mbaaxam bëgg nu sauver bëgg nu lakkal suñuy bakkaar bëgg ñu jël suñu xel branché ko ci yonent bi tax mu indi ko ci bis bi nga xam ni ñëpp xamee woon nañ ko weneen yoon wudul wii ñu ko ciy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di ko xamal ni gàmmu gi yàlla rek la li lay xamal ni yàlla rek la gàmmu Chérif rek ngay gis ku yor ndimbalam ba ko jox Chérif te du ko gis gàmmu goo xam ni da nga koy sos yor sa ndimbal ba ko jox nga koy woo ñaar fukki fan doo ko jot ba mujj bi da ngay xool ñeneen ñi taq dend ak moom di jéem a xool ndax di nga mën a jaar ci ñoom ndax jot ci moom te xoolal gàmm gi li fi nekk ci tànt xoolal li fi nekk ci ay xéewal li fi daanu ci ay nag ci ay ganaar ak xar kenn xamul nu mu toll li fi daje surafaawu teraanga yeeg yëpp tabarakallahu waaye nga gis ni képp koo xam ne yor nga sa ndimbal sa bëgg ko jox pour nga gis ko problème la bu jub see mu fay daanaka day li mu fay téléphone am ëpp am na gàmmu 3 ans ci ginnaaw xaw ma 2 ans ci ginnaaw gàmmu na fi gàmmu goo xam ne dafa dem ci digg yow bi ñëw suba la gàmmu gi la ñëw te bi mu ñëwee bi ñëw suba la gàmmu gi këram la jubale direct am dëj am tombe xaw ma gorom la xaw ma lu gaañu yoon ci moom mu nekk fa rob ko këram la jóge ñëwaat ci tànt bi fii direct nga gis ni kon yàlla kase daal mooy gàmmu gi mu am ci ngor nag lool surtout
kon dañ koy ñaanal rek yàlla. sama nijaay xalifa moo ko daan taxaw man ak moom ñu dem ba sama nijaay tukki mu ni duma ci teggi dara jël lépp teg ci loxoom. am na ñoo xam ne tey buñ sañoon wallahi duñ taxaw ci gàmm tànt bi di ko gàmm ndax defe nañ ni gàmm gi moom jël na suñuy bët waaye bu ñu waxee shérif ne leen ñaar fukki jàmbur sama juróom yi duma ko xeeb ndax ñaar fukki jàmbur waaw mais lu ne wax nañ ko wóol diw mu ni ñooñu am nañ kilifa waaw léegi su ma fi jëlee Maam Ndiaye mii ma jël ñooñu teg fa seen kilifa soxla leen fu ma jëm ndax duma sas ci sooy mooy ci kii nga xamante ni fu ma gestu ci moom ba ma ko wooyu mu ñëw kon nag ñoo ngi engagé waat di yeesalaat sunu engagement ci lépp di ñaan yàlla gàmm gi yal na ko yàlla gën a barkeel sori na ne gàmm gu yàgg la woon conférence la woon daan dem ba nekk gàmm ñëw ba posé wu ci 31 décembre kenn fekk ko ci nag muy jàmbaar lool di ñaan yàlla fa mu daan jaar yàlla na fa jaar sunu maam ja sunu baay ja Thierno Mouhamadul Basir yàlla na ko yàlla indi ci jàmm may ko wér ci ndigalu Serigne Babacar Mouhamadine Mansour ndigalu teewaayu Serigne bi Abdoul Aziz ak mboolem xadara Tiwaawoon yàlla na yàlla def jàmm imam Sidi wasalaamualeykum. waaleykum asalaam wa rahmatullah alxaaji Maam Ndiaye Dabakh jërëjëf ci kàddu yi sunu yaay moo doon woote léegi di nuyu mbooloo mi. di nuyu ñëpp muy yaay Karimatu Diak fa tabaarakallaahu nee na bég na lool ci émission bi nee na mu ngi ko doon seetaan bég na mbégte boo xamante ni daal woote rek mooy tax mbégte bi daal am fu mu tege looloo tax mu woote fa tabaarakallaahu ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla sàmm ko ci biir ak ci biti nee naa ko ni bég nañ lool ci sa woote bi fa tabaarakallaahu ndax yokki na lu bari ci ñun tabaarakallaahu di gërëm ñëpp Oustaz Ahmed Diouk ñu jox la rek nga tàggoo incha allah. baarakallah oustaz xam naa ni li ñuy tàggoo daal mooy ñaanal Chérif Ibrahima Haydara Tidiane yi sunu borom dolli ko sàmm dolli ko dëgëral ba li nga xamante ni moom la yéene ci jotal mission maamam bi yàlla na ko yàlla defal tawfiq may ko wér may ko sago may ko tal may ko fekke may ko moyens yi mu soxla yëpp ndax moom yëg naa ni nii muy raamee nii. tabaarakallahu bu jugee taxaw lépp lu naqari woon maamam dana ko neex ndax yëg naa ni fa tabaarakallahu ku bëgg liggéeyal maamam la jaare ko ci xam-xam jaare ko nag ci yi nga xamante ni moom la jamono am muy jaare ko ci télévision yi YouTube beeg yu ni mel moyens yi mu laaj yàlla na ko suñu borom jox ba mu doy sëkk ba kenn ba du ko laaj kenn du ko laaj benn taalibe wala benn njaboot mu defal ko boppam ni mu ko bëggee anam yi mu ko bëggee ba yóbbu mission bi fi mu war a yegg ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ñun moom xam nañu suñu soppee xol la suñu soppee bopp la bu ma ko gisee ak bu ma ko gisul sopp naa ko te yàlla tax ngir taxawaayam ngir dem na ba njabootam sax ñooy nekk léegi waaw boo ma gisul maa ngi kër Sëñ Sidi wala maa ngi kër Ablaye Dione wala maa ngi kër sama waajee Jamil dégg nga maa kër Lamine ca ngato ya waaw fu ko defee tabarakallahu yal na yàlla dooli jàmm dooli tawfiq Chérif yàlla na fi yàgg te wér insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon hani an lana minhu safaatu fi gaddin kulla abdin muwahidin ala qatain fi zanbin aw an taamudi kon jarairuna tumha bi jaahi muhammadi iza sufiha almahbubu jaadal mubahraju kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu